daan watandiko fepp fo xamne aljana aduna ju nekh ma nga fa ju mënu la lijeenti ñu dabak seen diine ngir mucc lo tax señ touba ne wa man yusharikum una fi izzin yakun sharikum gadan fi zullin fepp ku bok ñom seen terang bi fi tay ëlëk da nga bok ñom seen téré seen torokte ja yowmal qiyam taaduna kat limuy naqari naqari takaliko ak momu fi gëna naqari takaliko ak aduna gannaaw yima misal won nga gis ne nit bu fekke ni mu ngi dund ci aduna limu am lepp fi la ko bayyi limu am lepp ci aduna la ko denc muy ndeyam muy bayam muy alalam muy kërëm muy fasam muy soxnam muy saxam muy leppam limu am waxtu wo xamne ni ñu koy jëlé fi mom dana ko naqari ru muy gestu la manam an-nafs al-bahim ya la jibnu muy gestu la ci waxtu muy genn aduna buy genn aduna yenit ci bëggoon yamu bëggoon daan ko xalaat day delu ci ya ko metti won jaar jaarem jaaron day melni film bu jaarat ci yuuram ngeene yuur mom du taxaw mukk ci nit ke ngi dund bu de nelawit mu ngi wëndelu mom waxtu wa xamene tollu na ci de yoy yep moy delu ci wat ni nga xamene non la ru gi di gesto bir bi nga xamne mom la gënon na bëgg ndax nit ku bëgg aduna la dawul xalaat yalla bëggul dara ci yalla aduna rek la bëgg ni nga xamene ko kuñu fabal ben dërëm kuñu fabal ñett dërëm ko upp naqar kuñu fabal ñett dërëm kuñu fabal fukk dërëm ko upp naqar kuñu fabal fukk dërëm kuñu fabal jinné ko upp naqar ci la gënon na bari li ci aduna gën la top aduna bi gënne aduna non la ruham bi uppé tiss ci gënene neewle ci aduna ci gënene ñak aju ak xolam ci aduna non la ko gënene neew ay cion dama dama kon amna sas wu reuy ndax aduna amu fi dara lu fekk mu soti aljana rek le lepp soté waye aduna amu dara lu fi dama dama fekk mu soti kon dama dama mo wara sotal lepp lu fi jeriño ci walu kon dama dama ni muy jëfé ci aduna ci walu mu wara jox aduna adunaam ak walu mu wara jox bopam manam walu mu wara jox al-akhiram waxon na nit ki man na jëfé ci ñeneem ak ci xamam jëfé lo xamne limuy jëf tamu diko jëriñ ci aduna ak jaamu yalla lay nekk ci kaw ñeneem ci kaw ni muy xalaté lepp lu ne ci aduna anam gamu yéwo ci sun borom ba takku ca ak anam gi mu takko ci mom namuy ormalé aji bind gi nga xamné mo bind lolu ak ñeena jëmuy am ci sellal ci jëriñ bindé fi ak ñu ñeneem di lambé mbolam képp ko xamné ci kuy wax la ilaha illallah nga ci lay aggé ci melo wo xamné lepp luñu jëf rek jaamu yalla lay doon ba ci ay nelawam ba ci ak yewom leppam jaamu yalla lay doon lutax sun borom deful dara ci aduna mu soti ni mu bindé aduna ni waxé né juroom ben fan bindina asmani ak suuf ci juroom ben fan té yalla néna innama amru idha arada shay'an an yaqulu lahu kun fayakun gannaaw yalla bu némé dara nek daf nan kun rek lola nek ci fan yi ci gannaaw barkati demb ci ben laaj buñu laajon ci conférence bo won ci ndar ci kun digënté kaf gën noon gi ak luy manam ak namu démé ak luy digalé mak sun borom ak doom adama waye ci lima taxa job wone ne rek sun borom lepp lum nam day daldi daf koy daldi amal ci nam ko nexe rek lan motax kon bu muy bind aduna digenté suuf ak asaman bi di yeb mune juroom benni fan leer na len ni du ay fan yi ni wagn waye nak ay atwar la manam ay étape la lepp day tek la ne aduna da fe sak ay sabab ak aada yum jeflenté ak dom adama ba nga xamné lepp lu am balay soti amna fumu wara jaar ak sabab lu ak sakku bu ci war tayit du tepp ag da fay tollu ci ay tollu way ba ag mi nga xamné jirga garab bi mu tollu ci di eunk ba genn tollu ci di mag ba fa magam ñam
mu tollu ci di tor tor ba di meñ baba muy magat tollu way yoy ñep baba muy dé baba muy waw baba muy daanu ñep di ay tollu way naka nonu nit ci bu juddo di nam di ram baba muy tollu ci di jog dox baba muy mag am katan baba muy katanam di wañiku baba muy new doole baba muy dé bu woné né aduna lepp lu fi nek doom adama daf ci am wal wu wara jëfé tay lepp daf ko jaarale ci yoon wo xamne dafa am tambali am jaar jaar ba egg lolu mom la joxe ne binna asamani ak soufi lepp ci juroom benni fan noppalu ñaari fan yi doom adama lay tax mom lay misal won ko ne bu dikke ci aduna dafa wara sabab lu leppam yalla sokko ci fekk waye yalla lottu lottu di bind dara di ci am nangami fan nanu tam gannaaw takul dara mu soti ci aduna ni ma waxone ne roo yi biñu tabbe ci yaram yi dañu tawat nonu la gisi xol nit ni nonu la melal ci ak wute amna yenn ci jëm yo xamne aaju wuñu yar manam soxla wuñu yar soxla wuñu jangal moy yonenti ak ñeneen ño xamne muru nañu len aslef ta aguñu ñom moy ñi nga xamne seen roo tuti la tawat yenati awliya yi Abdul Qadir Jilani ci al ghunya misale ne ko ku melne Uwaisul Qarni ak ku melne Sayyidina Khadir ñu ñu ñoo da nga ayo yar yar bi nak mu ngi tambale mo ji fa muy tambale mo jitu jang yar mo jitu jang Abdullah ibn Abbas baba xale tuti la amagul juroom benn at amagul juroom at di lek fu nek mu tek fa loxom tibbu yaronte bi sallallahu alayhi wasallam ne ko kul mimma yalika tey loxom ñu xamne lolu ta'dib la manam yar kon tambali na xat ta xel metagul jang sax jotagul kon yar mo jitu lolu lepp yar nak neñ ci la texe nit ki aju ak texe dim ci lay aju kon yar ñi nga xamne ñoy ndeuk gatandu doom adam bi ñu aduna moy ndey ak bay ak ñi mu dekkal ñoy ci jitu ñom la seen haq seen dawar seen warwar ñoy ñi ko taxaw seen warwar ñi ko taxaw lolu dana wone ne responsabilité wajur ci domam lu reere la ndax dana layok mom ëlëk lutax bama juddo tuddi woma tur l'islam wu rafet dana yaro layok mom lutax yaruloma yaru l'islam bu mat dana layok mom lutax jaarum tegaloma tegaloma ci yoonu jup dana layok mom lutax bama mate denc denciloma dana layok mom layo yu bari yo xamne yi ñu ci saggan ko fa dana ko yey te bu kérogé balé amatul kenn du bal sa morom dara bis bobu nga xamné ku seen sa dom daw ku seen sa bay daw lolu mo ñu wone balé amul te kérok ku an sa morom amel haq dang ko japp ci mom kon nit ki bu bëggé ay responsabilité mat ci wajuram wala ci domam na taxaw ci yar ko ndax mujtama bi ñu nek manam société bi bu ku nek yaron sa dom nang ko warone yare mu yaro namu bara yaro choono yu bari du am te kon kenn ku yaro diku du am mu ngi tambale ci ndey ndey bu mele nang wara mel dana jaarale domam ci waxtu nga xamene mom dong ak mom kenn du ko ja fek dana ko jaarale fu ko wara jaarale ba cieru bay aksi ba cieru kikoy yar aksi waye fekkene xale yi dañ leena bayyi ak ngad mi rek bayili nak seen bop ñom ñoy yar seen bop waaw tay yar gi mu koy yar war na jëmbat ci xolam ndax dañu wax ne jangal xalel moy jangal ko ci waxtu ndawam mu melne daj nga gatcha mbind du raf mukk jangal mak nak mu melne bind ci ndox ndox ku ci bind du feñ day far boy bayyi bu sa baram bi lu mu rom rek mu daldi dajalawat mel na melon منه ولو فلقوا قلب المعلم في الصبا لألفي فيه العلم كالنقش في الحجر بو فكون خارون نانيو خلو كوني خمال تا باموي نداو دانو جيس ني خم خم بنكو جخون مو ملني لونو غاس تي دغ مو خم دنجكو بند تي كاو دوج مانام غاس كو تا وارنا جيمبات كون تي خولم رغال يالا جيمبات تي خولم بغ دغ بغ نيو ndax neñu kérok yamal qiyam lañu ñëk tek ci balance bi moy jikko kon bu jikko rafété dana dis disay bo xamné dara mëna tax yenen jëf yi ñëw
du amati poids bu fekke ne dafa fiwo ak mom war nañ ko xamal toroxlu bañu yëkëti bopam ngir dindi reuy ci xolam bu ko defé ragal yalla dina dugg ndax xam xam ak jëf ak xalaat moy indi ragal dana xëc ragal yalla sun borom neena alam tara anna allah anzala min as-samaa'i ma'an fa akhrajna bihi thamaratan mukhtalifan alwanuha wa min al-jibali jududun dundun wa mukhtalifan alwanuha wa gharabib sud wa min an-naasi wa ad-dawaabi wa lan'aami mukhtalifan alwanuha kadhalika inma yakhsha allaha min 'ibaadihi al-'ulamaa inna allaha 'azizun ghafur wa nene nima dan waxe di delu ne dara ci aduna neenu lu fi ñew amna secret bu waral sun borom bari na yim indi ci aduna yo xamne dafa bëgg jam ñi waru ci muy wone ne amna war yo xamne borom xam xam rek ko meune dindi ba genné ko ci kaw jëf yi do sun borom jëf ci tuuf mu wone ne xana gisulen ne sun borom wacce na ndox ci asaman soti ko ci suuf genné ci bir suuf gantax genné ci garab genné ci ay meññet yo xamne yu wuté wuté la yi meññet neex yi naqari yi wex yi saful dara sak ay montagne ni sax ci kaw souf montagne yi buñ ko gassé li nek ci bir wouté am ci ay garab reñ yo xamné doom yu wex tal lay génné yi doom yu ñul kook sak ci dundat yi ñuri juri kër yi yo xamné seeni jëm day wouté bir ak bitti seeni ji ko wouté mune ñaragal yalla dëgg dëgg ragal ci jaamam ñi moy ñako xam kon dafa wone ne doom adama dafa war def tafakkur manam xalaat lepp lu yalla bind daf ci war di set di ci setantal hikam bi nek ci bir di ci waru ndax neñu ngëm gi nga xamne dafa dik te ci gannaaw meditation la ñew mo gëna deugar ngëm gi nga xamne dafa ñew badihatan neñu yonte yalla ibrahim alayhi salatu wassalam amna ab wolute te bobu kene yoneeguko ndax bi alquran di wax ba kazalika nuri ibrahim malakatu samawati walad wala yakuna minal muqinin falama janna alayhi lil ra'a ko man qala hadha min fadli qala hadha rabbi bi nga xamene ibrahima ci jamono ji mu juddo dañu daan ray lire yi ngir xew xew ba mu juddo ñu denc ko ci mkhun ba mu xamé tuti ba mu ñëkke genn guddi la genn bidi wi la xol mom la ñëkke ci asaman ne li de moy sans borom bidi ba mu gis mu gëna ray mu ne ki de moy sans borom ci leeru xolu yonent xamna ne amna ko ko mom amna ko ko sak ci leeru xolu yonent xamene ci ne liko sak lu leer la wara don tarafet lu fete ko lepp la ci gisam ci aduna li ci gëna kawé moy bidiw bi nga xamene tok na di xol bidiw bi diko sétantal ba bidiw bi soox mu ne ah man dal soppuma yalla juy soox ki du sans borom wéru xaq mu ne waw kañ ki kon moy sans borom wéru fekk mo waxé nam waxé won jant bi fenk mune waw kay ci ëpp ci gëna lër ki moy sans borom jant bi so mune ah man dal ki ma sak ta mom ma buma gindi wul dana rër kon ci xalaat yoy nga xamné mom la ibrahim xalaaté ba xamné amna luko bind ba jox ko ay meloy mat la ko bind ba seenu ko fam ko seenu nga xamné motax sun borom ne wala qadatina ibrahim rushdahu min qabl wa kunna bihi alimina ibrahim jox nan ko am djub bu ñeuk manam ci waxtu ndawm te xam nañu famu jaar ak fan ko jaarale ci kaw ñeet di xalaat mbiri sun borom ba xam sun borom xame ci sun borom ci setantal ulama yi dañu wuté ci ne ndax sun borom man nañ ko xam ci lo xamne jaaré wuñ ko ci limu bind wala man nañ ko xam mënuñ ko xam mukk loolu jaaré ko ci ñim bind am ci akabirul ulama yi ci awliya yi ñaar ñoo xamne wuté nañ ci gis gis limamul ghazali neena sun borom man nañ ko xam ta bañ ko jaaré ci mbinde fi muhyiddin ibn arabi neena sun borom kenn mënu ko xam ta jaaré woko ci mbinde fi xamna ni muhyiddin ibn arabi ku bari won xam xam la ndax neena ta ku sun borom joxon ay secret la ndax neena wali yi nga xamne sun borom daf leena jox ci xam yalla ci yek magam bi lo xamne dana tax ñu tok ba soy ru yermane sun borom daba ta leen ñu delu bindat mu ne ñoñu liñ ci amé de ilahi du tabi'i man mi nga xamne lima ci yalla jox tabi'i la buñ ci sompone lu tuti tek ko ci asmani juroom ñaar dana ruuy te man yengaluma sax
mom muhyiddin ibn arabi mom moone sun borom kenn mënu ko xam te jaari wo ci lim bind ci xalam ak setantal ak khalat manam meditation hujjatul islam l'imam al-ghazali ne sun borom man nañ ko xam te duñ jaari ci mbinde fi kenn ku ci nek da nga am misal sa yoon nga jaar l'imam al-ghazali xam ngeen ne dafa sikkon lu jitu descartes mom mo jitu descartes ay siècle sik sak bu sikki won tam dafa ne won gis na domi nasrani buñ jiddo ba mag nek nasran domi yahudi buñ jiddo mag nek yahudi mom itam domi julit la bam jiddo mag dafa nek julit ndax gis na ndey mak bayam ak ñiko jangal ak ñiko yar ak dekk bu nek bi ñu jullu rek mu nek julit kan ñe itam namu def rek lañu def ana lan moko tektal ne kon amna ben avantage ci ñom ndax mom itam bu jiddo won fa ñu jiddo day def ñu def mu daldi sikki sak legi ban diine kon moy diine bu yeur te naaw nit ki famu fako yalla def mu jiddo fa rek la fa nek lay xam ñoña lay top kon mom amagul dara lu ko wër mu dem ba di sikki sak sax ne mom nit fan lay xame lu koy jox xam xam ba mu xam ndax yalla amna wala amul wala li mo jup wala jibul mu ne deb ndax nit sa famu jele xam xam mu ne xam xam mu ngi ñëk tambalé ci hawaas yi manam sens yi gis deg manam foon ba mu jeex mu ni sens yi nit ñi amé ñep day nax nit kon mu ne sukkandiku ci ñom ba wone lu mu wax deug la ndax lañu xam ba mu woornu ba mën no jeñ ëlëk moy xam xam bi nga xamne dang ko mëna waat mi nga xamé né fukk gëna bari ñep ba su aduna bëpp dajalo won def ki man bu nek pour bëgg la gëm lo né ñet mo gëna bari fukk bu tax nga sikki saka ci mu ne lolu xam xam bu woré non rek moy bi jeñ nit moy bu ko mëna sawé tamam lolu awma ci dara mu ni nak kon man jaaxlé na ndax bu ñep né ñoo né ci dëgg te amul kenn ko xamne ki du japp nga ne yow yaani ci deug ñu ci def ñepp ngi ci tiaxan kon lan mo meuna ma ngi ci deug man mu dal di gis ne kon nit ñi fu ñu jëlé xam xam manam li ñuy gis lepp di japp ne li ñuy gis deug la sax worul ndax da nga romb ker mu taxaw nga atana waat ne ker gi yokul wañikul dafa ne deg waye bo demé bam yag nga delu saat da nga gis ne ker gi wessuna fam neewon kon gis ci bokkam day nax nit te mo gëna deugar ci li meuna wan nit lu mu xam mu ni itam wa guddi itam da ngay xol seen bidiw ci asaman mu tutene deureum nga gëm ne lu tuti la suuf ak upp te amna no ay ibrahim handesi yu ñu wëral ne ben bu ci nek mo upp suuf ci nangam yoon kon gis ana fan la wóoré mu ni dédé sax légui don na nelaw tank ma gis ne dem na ci dëkk bu fémané bu rafet ma gis kër yu rafet gis ay tool yu rafet gis fa ay rafet yo xamni gëmon na ni li lu am la waye bama génné ci alam bobu manam génné ci alamu nelaw dik ci alamul yaqati moy alamu yew gis na ne yew fen lo na nelaw ba woné ne loolu lepp dara du ci dëgg est ce amul benen hal benen alam bo xamni buma fa démé dana fen lo bu gëna dur ci aduna la fa nek da fay gëna woor ba ni nga xamni yew giima yew nam fen lo genti ma dem gën ndax amul mu ne ta ñak xam loolu tekkele wul ne loolu amul mu ne nak loolu kon fan la ko mëna gisé fan la mëna xamé dara luma tekkal ne amna benen alam bo xamné ñu gëna dëggo dëng alam état de veille moy alamul yaqati fi ñu melni ni état de veille gëna dëggo dëng état de somme manam nelaw mu gis né ci alcorane fu muy jindé né fakashafna anka ghita'aka fabasaruka al-yawma hadidun amna fu alcorane di waxe doom adama tolway bo xamné bu fa aggé dana ko né légui ñu rumun ci ray ñu la téwona gis dëgg légui sa gis bi lu sori sori la tay muhammad itam amna fu waxane annas niyamun fa iza matu intabahu nit ñi dañuy nelaw buñu deele ñuy yew kon nak amna benen alam bo xamne buñ fa deme alam bobu mo gëna wër alam biñu nek yew mi nga xamé né alam biñu nek buñ ci nekké tay yew mo gëna wër buñ dé nelaw ci lolu nak la tambalé di gindiku ba néna mom liko dello ci dëgg neena bi nurin qadafahu llahu fi qalbihi leer bo xamne yalla daf ko sanni ci xolam koku lolo tax mu ne kon nit man na xam yalla ta du jaare ci mbinde fi koku mbolem lu nek ci mbinde fi lu meuna xam gestuna gestu ci xam xam laaj tane ba tayi defna khalat ba tayi defna khalat defna lu nek taxul mu gis deug ba mu sopp sun borom mu fab leeru ngeum sanni ko ci xolam mu dal di gem mi nga xamne non la cheikh ibrahim waxe won ne bi nga xamne ñaari tagge yoyu ndeyam ak seureum wala bayam dikene ko mu daldi am ibrahima daldi gem ci saxi te amul ben tektal wala ben ibrahim manam ay khalat
wala ay lay yimo indi pour ne gëm na lu dafa nek jek jek rek dugg ci xolam naka nonu itam ñi nga xamne ku melne Jean-Jacques Rousseau ak ñu bari ci ño xamne seen dem dag leena dikkal nonu nonu la xassali waxe muy dinu arabiy mom neena ken mënu la gëm te jaayé wo ci ngëndé fi ak ci sétantal ak xalaat ak jang koku moy bi nga xamé né génné ci xalwaami tane jëlé na ci xam xam yo xamné ñi jang mënu ñu ko amé ci jang fekk na Ibn Rushd moy ala rol da ko tuba bi wax ben philosophe lawon manam philosophe bo xamné ci arab yi jullit lawon né ko nati ku bari xam xam ku xam philosophe baye Muhyiddin ibn Arabi xaritam lawon mom nak daana deg ibn Arabi ibn Arabi bo wax xalé bu ndaw la bu am ñaar fukki at amagul sax mustache amagul sikim ñu diko deg bëgg ko gis baye ibn Arabi yoni ibn Arabi ci Ibn Rushd manam ay roos pour mu gis ko ngir ñu discuter waxtaan bu ko gisé fekk na mu ngi tok di jangale bu ko seené mu ñew mu jox dogalé ko né ko Ibn Arabi mu né ko waaw wala deet Ibn Arabi né ko waaw mu dal di ré mu né ko deet mu dal di jax dal di mer digënté waaw joju ak deet joju Ibn Arabi né ko digënté waaw ak deet ci la roy roté roy yu bari ci lañu doon roté di rot lan moy manam waxtaan waaw bi nga xamné dafa né ko waaw wala deet moy Mursi daf ko laaj né ko ndax jang xam li yalla wax ci alquran xam hadith yonent bi farlu jang itam philosophie jefandiko sa xel ndax doyna pour nit ki meuna mucc mune ko waw ba nopi ne ko dedet waw ji lim ci djublu modi lolou meuna tax nit ki mucc waye mucc gem nga xamni moy deug deug mucc moy xam yalla ta xam yalla deug deug da ngay def tafakkur dug xelwa tarbiye wu jaar yoonu tasawuf soga ag ci yalla deug deug motax muniko dedet buñ ko ne waaw waaw nak imur di contane buñ ko ne dedet mo am naqar muniko nak digeunte waaw joju ak dedet joju ci la roobu bari roté moy sufi yi nga xamne dañ leena ray ci kaw wax yo xamne seen digeunte seen borom la may yeen seen borom may ak gis bo xamne non lañu gisee mbir yi ñu wax ko ahlu shari'ah gisene lolu faq shari'ah la ta ñag ñagu shari'ah la te lolu yedd yah yonent bi la ta raye ci war bañu reey len lolou moy digeunte waaw joju ak deet joju ci la roy yu bari roté kon ko ne nit ñi ci ay daraaje yu bari lañu wutante ñi dañu jaar fi ñi jaar fi kan ku ci nek ak le deppok sa ay mbir mu ni nak bu ne inama yakhshallahu min ibadihi alulama borom xam xam yi deug rek ñoy ragal yalla deug ragal bu ne war kan moy alim bobu xamni mom la sun borom wax ne moy gëm deug deug gëm moy jox ngëm yalla deug deug haxam je nga xamni mom la sakku ci doom adama mune alim bobu moy ki xam li yalla yenen tib wax ba nopi te xolam fu mu tollu di feey ci haqa'iq diine manam ci diine lak lay dund ci lay noy ci lay waxtaan ci lay wëlbeetiku ci lay demaka dik ci lay leppam fetele manam lepp mu ngi teewal xalaatu yalla xalaatu ëlëk ci xolam fu mu tollu rek diko gën mukk ci xolam ak ci xelam ak ci roham koku moy ki nga xamne moy jox yalla haqi ragal bi nga xamne mom la doom adama wara def ci mom lolou motax ñu ne al alim duna ma yaqulu wal arifu fawqa ma yaqulu alim nak limuy wax agu ci xam xamama ci agu waye dara jam agu ci ndax daf lay wax wax yonent dila wax wax yalla te dana la wax lo xamne haqiqa ba deug deug mom bopum xamuko daf ko net rek ni nga ko waxe ak mi nga xamne non lañ ko sharahé bu waxé ko non arif nak dafa wess fof ba famu add fepp nak mën ko wax ndax ben du xat ci bop ci ngui koy waxal wala buñ ko ko waxé dana ko tek yéfer wala mom ci bopam lamiñam ak ci lamiñ yi nga xamne mom la namp di ci wax mënu ci mënu la am baat yo xamne man na misal deug deug haqaayiq yi nek ci xolam bamu xamé ko nga xamne non la ko mëna waxé ndax lolu motax sayyidina ali zainul abidina xamne doomu sidina husayn la muné won inni la aktumu min ilmi jawahirahu kay la yara daka du jahlin fayaftatina wa qad taqaddama fi hadha abu hasan ila al husayn wa awsa qablahu al hasana ya rab jawhara ilmin law abuhu bihi laqila li anta mimman ya'budu al wasana wala istahalla rijal muslimuna bami yarawna aqbaha ma yatun wa hasana sama xam xam deug la ci gëna sel la ci gëna xoot dama koy neub ndax bujuma jahil deug ko di ci fitna wu mu di ko tek fitna ndax bari na peri xam xam yo xamne
buma ko wax feñalon dañu ma yow kat jaamukatu xërem nga da ngay jaamu luddul yalla te kon borom xam xam yi dañu daganal sama deret dañu na rewé war ci man te luy ma jëfé ci ni ma xam ali nabi talib digalon nako sayyidina hasan te man itam ma ngi ni diko jëfé gannaaw lolou itam xamal nako usayd mi nga xamne moy sama baye xam xam bobu yalla don lona mako ci mom ndax sayyidina ali neena dugal na sama lamine ci sama bir gemini jinni bunti xam xam ubbi ko ci sama xol jinna ci haqi li ñi jaamune suñ ma tegalon njeganaay dana tok ci njeganaay la atte tawret ci tawret atte walin jil ci lin jil atte wa zabur ci zabur atte wa alquran ji ci alquran ji jinna ne suma sun borom mayo ndigal fatihatul kitab rek dana ci shara tere yo xamne dana dis ñeen fukki geleen muni bobu xam xam moy xam xam bi nga xamne kenn duko bind ci téré té yoon wi nit ci di jaar ba am ko moy ñi jaar ci yoonu tasawuf awliya uy la ko sun borom di dencel moy xam xam bobu nga xamne yalla daf ko gardel ñi mu sopp ñi nga xamne jaar nañu yu aw yoonam motax mune wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana da ñi nga xamne jihar nañu deug deug jihar ci sama yoon dana len jubale ci sama aw sama ay ngir jihar joju nak moy jihadul akbar ndax ñaari jiharam jihad ju mak ak jihad ju ndaw fat sa jasi di xex ak noni yalla yi di len rey jaay sa bakkan jaay sa deret ngir yalla jende ko alakhirah lolou moy jihar ji yonent bi tudde jihar ju ndaw jihar ji nga xamni moy jihar ju mak moy jihar di nga jihare sa bakkan nga xamni sa diru dund la ndax ke ay sa rek la nga joge ci ñew noppalu ci nak sa diru dund ngay xex ak setan di xex ak sa bam sa banex di xex ak aduna di xex ak lepp lo xamni li daf lay tagale yoonu yalla wala mu dila jaddlo nga xamne lolou jihar la jo xamne baba sadi taxaw la du jeex mukk te mo gëna metti ndax wuté ak sa banex la wañi say nelaw wañi bëgg fo baña dem fo bëgg dem wañi sa banex lepp nga wuté ak mom guddi wut yalla do jihar moy jihar ji gëna mag dama dem ci fi mu dundé ci aduna kon wara watandiku boromam wara watandiku itam moromam moy moromi dama adamam yi mu dekkal mudeen wara watandiku ñaari watandiku ngir bañ leena amel haq watandiku yi ngir baña amel yalla haq ndax yalla mi leen bind mo leen mom kon alalama ku yak alali jambur togn nga koka lol motax ñu aramal lepp lo xamne li dafa joggi ci yow jëm ci sa moromum jam mo xamne julit la wala yéfer ci lu koy lor tambalé ci jëw metti na fis na fis go xamne bakaram sun borom ñirele na ko lek medd jam bi ngay jëw mu dé nga lek yapam non la sun borom ñërele jëw jam bi Cheikh Ahmad Bamba wax na ci al jahru nafis wa qala qi khayrun lan bi ay takarran li nukhbatin nisaa lamma limar'atin atat ha qalat hadhihi sabilun zailaha faqa'at fasaqatat mudghatu lahmin fa halaf sallallahu alayhi wa sallam hadha sharaf bi annaha law sadat la budda min dukhuli an-nar ila al-maut ya'in wa la tufiduha lad al-jalil nisbatuha sama ila ar-rasuli mune ci gën ci yonenti mas na ne waccul takrar ko muy wax ak ki ñu tan ci jigen ni moy sayyidatuna aisha radhiyallahu anha jamono ba nga xamé ne amone benn jigen bu ñew fi mo ñom waxtaan ak ñom bay dem mu ne ak guddu mu ne ko xaxtandikul mu xaxtandiku lumbu deret genn ci gimu ñam wad mu ne ko gis nga lumbu deret bi moy bakaru jow bi nga ko jow boko wanaatu won yomal xiyam faaw nga jaari safara te askana giñ lay askana ci man dula jariñ dara mu la jariñ len lutax nga baña jaari ci fofé moy wala tufidu halal jalil nisbatu sama ila ar-rasul bok kon jow ci bopam ak rambaaj ak neen ak lek alal nit ñi ci lu dul tay seen bakkan naka nonu fen lepp dañ koy xiyass dañ koy pesse ëlëk ndax ay bakkar la motax cheikh ahmadou bamb batay wax ne latal tamis min uyubin nas ma sataru fa yahtika allah sitran an masawika wadhkur mahasina ma fihim idha sutru wala ta'ib ahadan minhum bima fika bul di sakku ay bi nit ñi diko set diko xam wala nga diko xam ba nopi diko wax ni ñu neub bu ko feñal boko defé kat sun borom mëna xotti sa sutura sun borom na xotti say ñaawteef
wone ko ba ñepp gis ko ndax jam bobu nga def non buñ leen tuddé dal ku ci nek na ngay wax le gëna rafet ci li nga xam ci mom waye bu ci ayibal kenn ci ñom dina fi ka amna ñetti jamtal ma ji di ndolant muy bi fi ka manam ci sa gimiñ bu wax ci kenn lu ayibal lu koy ayibal wala dina fi ka ci leen li ne ci yow manam ayib yi nga leen di ayibale yoy mi ngi ci yow wala dina fi ka manam ci cieur yi ci yi ne ci yow mo xam da nga pis ci sa beut pour ayibal ko wala da nga jinj ci sa lox wala da nga wax ci sa lamiñ ñet yeb bu ci nek jamtal nako te yeb and na ci di deug yaronte bi sallallahu alayhi wasallam neena man kan yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khayran aw liyasmut kep ku gem yalla gem bis bu mujjiba buy wax na wax yiw rek na wax lu rafet rek wala mu nopi aday ñaaw yu bon yi lu mata muslu la